أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال والي barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki julliti bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara nu del siwaat ak yéen ci téere bii di saafaras bàkkaar mbindum sëriñ Alxaaji Mbàkke xaadimul xadim yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ci barkeb borom Touba. bismillah yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wa baraka nee na fukki fan yi jëkk ci tabaski bu agsee na ngeen farlu ci topp yàlla ndax ay bisam maanaam ay bis la yoo xam ne sunu boroom def na ngëneel ci ñoom def xurmay seeni guddi mel ni xurmay seeni bëccëg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama wa baraka nee na fukki fan yi jëkk ci tabaski bu agsee na ngeen farlu ci topp yàlla maanaam fukki fan yi nga xam ne moo jëkk ci weeru tabaski fukki fan yooyu fukki fan yu bari ay ngëneel la bari aw yu lool wax nañu sax gannaaw weeru koor wax nañu fukki fan yooyu moo gën ci bés yi muy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama nee na fukki fan yooyu bu agsee na ngeen ci farlu ci topp yàlla nañ ci farlu ci topp yàlla ndax ay bés lañ yoo xam ne fukki fan yooyu bés lañ yoo xam ne sunu boroom def na ca ngëneel ci bis yooyu ndax xurmay seeni guddi mel na ni xurmay seeni bëccëg maanaam yàlla ni mu wormaale guddi ya noonu la wormaale bëccëg ya kon bëccëg ya ak guddi yëpp liñ ci digal jaam bi mooy mu góorgóorlu ca ci jàngal xuraan def ay nawaafil saraxe bépp jaamu yàlla rek bu mu man mu góorgóorlu ci def ko fexe jege boromam subhanahu wa taala muy fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski digle nañ tam lu mel ni woor it ku ko ci yàlla man loo nga woor ko rawatina nag ñaari fan yi jiitu tabaski buñ nee suba la tabaski ak buñ nee gannaaw suba la ñaari fan yooyu digle nañ ku ko man mu woor ko kon fukki fan yooyu fukki fan yu mata takk la te bàyyi ci xel bu baax ndax fukki fan yu bari ay ngëneel la wallahu a'lam ku wax lii ci bis subhaanal haadil lakbari subhaanal xaalixil baari subhaanal qaadiril muqtadir subhaanallahil azim wa bi amdihi maanaam ñaan googu ku ko wax benn yoon mel na ni ku goreel junniy jaam sunu boroom dana ko booleeg junniy malaaka ñu koy wattu ci wépp ñaawteef ñaan gi moo ngi noonu ñu jàng subhaanal xaadil lakbari subhaanal xaalixil baari subhaanal qaadiril muqtadiri subhaanallahil azim wa bi xamdihi benn yoon nga koy wax rek waaye ku ko mën a saxoo nag moo gën ñaan gu gàtt la subhaanal qaadi lakbari subhaanal xaalixil baari subhaanal qaadiril muqtadiri subhaanal azim subhaanallahil azim wa bi xamdihi kon képp koo xam ne wax na ko benn yoon mel na ni ku goreel junni jaam sunu boroom dana ko booleeg junni malaaka ñu koy wattu ci wépp ñaawteef kon ku ko mën a saxoo nag mooy gën wallahu a'lam am na ku baax kuñ masa gént laaj ko lu gën ci jëf yi bu baax maanaam lu gën ci jëf yu baax yi foofu nga nekk te boobee moom daa faatu woon mu ne sàbbal yi
sunu borom yëkkati na ko lool fa moom. maanaam dafa am ku baax koo xam ne dafa faatu woon, am ñu ko gént laaj ko ne ko yow foofu nga nekk lan moo ci gën ci jëf yu baax yi, lan moo gën foofu nga nekk ngir ñu def ko daal balaa ñoo ñëw foofu. mu daal di tontu ne sàbbal yii sunu boroom yëkkati na ko foofu lool. sàbbal yooye nag mi ngi nii: subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala qawla wala quwwata illa billahi aliyil azim xadada ma xalaqa allahu wa xadada ma huwa xaaliqun wa zinata ma xalaqa allahu wa zinata ma huwa xaaliqun wa mil'a samawati wa mil'a lardi wa misla dhalika wa adxafa dhalika wa xadada xalqihi wa zinata xarsihi wa muntaxa rahmatihi wa midaada kalimatihi wa mablaxa ridaahu xatta yarda wa iza radiya wa xadada ma zakkaruhu bihi xalquhu fi jamihi ma mada wa xadada ma hum zakiruhu fi ma baqiya fi kulli sanatin wa saxrin wa jumlati wa jumxati wa yawmi wa leylin wa yawmin wa leylin wa saaxatin min kulli saaxati wa jumxatin wa yawmin wa leylatin wa saaxatin min saaxati wa sammi wa nafsin min al anfaasi wa abadan min al abadi min abadin abadi dunya wa abadi laaxirati wa aksara min dalika la yanxatiqu awaluhu wala yanfadu axiruhu. ñaan gi mi ngi noonu. mel na ni loolu doy na sëkk ci képp koo xam ne kon wax na ko ëllëg yowmal xiyaam boo xam ne faatu na ba nekk ci biir bàmmeelam, loolu yiwu bare ci moom. kon mbokk yi nañu farlu ci wéttali sunu dund ci lépp loo xamante ne nii maanaa lu yokk sunu tuyaaba la, ñu góorgóorlu ci bu baax. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi ñaanal Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim mu yàgg fi lool tànd ku wér, tey jéglu mbokk yëpp ci ndénkaan yi ñu indi wala ci leeral yi. lépp lu ci jub rek nu sante ko yàlla, lu ci dëng nag ngeen xam ne ci ñun ñii la, waaye du ci xalim ak Sëriñ Alaaji Mbàkke. di ñaan ñi ko doon topp téere bi yàlla suñu borom nangu lépp def ko aw yiw te boole ñu ko barke alxuraan barkeb sëriñ bi. kon téere bi moo di saafaras bàkkaar, Sëriñ Alaaji bind ko, li ci ëpp nag ay hadis la ak i yeete ay ndénkaan, mu jële ko ci Naylul Awtaar bu Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke radiyallahu taala anhu. kon téere bi mu ngi noonu, lépp lu ci nekk rek ci aw yiw ak i ngëneel yàlla nañ ko dégg te jëfe ko ci barke alxuraan barke sëriñ bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.